mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ANACIM moo leen indi seen xibaar météo bi ñu tàmbaleeg léegi daanaka altine ak léegi gis nañ ni lii soppeeku ci jaww ji daanaka bëriwul ndax tàngoor la ñuy faral di nemmeeku ci digg bëccëg àndax tamit peex boo xam ni daanaka day laal réew mi yëpp bu guddi jotee jàpp fajar loolu nag incha allah narul soppeeku ci diggante guddib tey jàpp ëllëg ci fajar mën nañu wax sax ëllëg ci bis bi ndax tàngoor lañ nar a nemmeeku incha allah ëllëg ci digg bëccëg dañuy woyax animation satellite bi gis ne incha allah bu guddi jotee dinañu am ay niir yoo xam ne dinañu doxantu si ci réew mi comme ni ngeen koy gisee ca naataal gi ak ngelaw goo xam ne dina ëpp réew mi nar a jugee penk nar a jugee bët gànnaar di wàcc te looloo nar a wéyandi incha allah fii ak ëllëg même ëllëg ci digg bëccëg lu dul ngelaw goo xam ne dina jugee penk àndaale tuuti tàngoor boo xam ne dinañ ko fa nemmeeku incha allah prévision guddi tey ji liñ ciy gis te mu fës ci mooy ay température yoo xam ni jot nañoo wàcc ci diggante ci boori bët saalumu réew mi waaye tamit digg réew mi jàpp sax penk ba boori bët gànnaar te dinañu gis ni nag température yi wàcc nañ ba fukki degré ak juróom-ñaar mooy température bi gën a néew bi nga xam ni yaakaar nañ ko ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar te tam Kolda lañ ko nar a nemmeeku incha allah ca bët saalum Kaffrine ci digg réew mi waaye tamit dinañ ko am ca bët gànnaar ca Podor dinañu gis ni buñ desee ci digg réew mi tamit température yi dinañu xaw a desee kawe fukki degré ak juróom-ñett la ñuy yaakaar incha allah ca Diourbel jàpp fukki degré ak juróom-ñeent ca diggante Louga Fatick jàpp ba boori Linguère dinañu gis ni nag gox yi nga xam ne ñoo jege géej gi température yi dinañu xaw a toll ci ñaari fukki degré ci liy ëpp comme ni ngeen koy gisee ca diggante Saint-Louis jàpp Thiès ba boori Ziguinchor waaye diggante Ndakaaru ak Mbour nag température yi dinañu toll ci diggante ñaari fukki degré ak benn jàpp ñaari fukki degré ak ñaar Tambacounda moo nar a am température bi gën a kawe incha allah ci guddi gi jàpp ëllëg ci fajar te dina tolloog ñaari fukki degré ak ñeent ak asamaan soo xam ne léeg-léeg dina amee niir ngelaw guy ëppee réew mi nar a jugee bët gànnaar bu ñu xoolee nag incha allah ëllëg ci digg bëccëg tàngoor lañ nar a gën a nemmeeku waaye ca boori penk la nar a gën a taree ndax température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak juróom-ñeent mooy température bi gën a kawe incha allah pour ëllëg te Kaffrine Tambacounda Bakel ak Kédougou ñoo ko nar a am ca boor boobe te dinañu gis nag ca bët Saalum température yi dinañu toll ci fanweeri degré ak juróom-ñaar moom lañ nar a gën a nemmeeku ci boori Casamance waaye dinañ ko amaale tamit ci boori bët gànnaar réew mi jàpp penk ca Matam ak ay température yoo xam ne dinañu xaw a wàcc bu baax sax nag ca boori Ndakaaru ndax boo leen xoolee température ëllëg incha allah ci diggu bëccëg dina toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent bu ñu xoolee tamit Saint-Louis température yi desee nañoo ñi ngi wéy di kawe foofee ndax fanweeri degré ak juróom lañ fay nemmeeku ak comme ni ñu ko doon wax ca njëlbeen asamaan soo xam ni léeg-léeg dina ami niir ak léeg-léeg jant goo xam ni dina fës bu baax mbokk yi tàngoor gi incha allah dina desandi ci réew mi waaye ca boori penk lañ ko nar a gën a nemmeekoo ndax foofee la température yi gën a kawe nar a féetee nar a toll ci fanweeri degré ak juróom-ñeent te dinañu gis ni incha allah bu ñu demee ba boori Ndakaaru ëllëg ci digg bëccëg température yi dinañu desee kawe ñu am yaakaar ni tàngoor gi dina fa xaw a wàññeeku tuuti ak ay température yu toll ci ñaari fukki degré ak juróom-ñeent yu ñu fay xaarandi waaye fii ak ëllëg ci fajar moom jàppaleen ni peex lañ nar a nemmeeku ci digg réew mi bët gànnaar ak tamit ca yenn goxu bët saalumu réew mi lii moo newoon seen xibaar météo mbokk yi di leen ñaan nag ngeen di woy di topp xibaar yi dikkee ci ANACIM ci xarale yi di leen dig daje ëllëg incha allah di leen ñaanal jàmm wasalaam